pour gi dinañ guéné baykat ci ñak possible ñu sét ndax ñune engrais bi nga xamné mom lañ indi pour baykat yi ñu ngui koy jël diko jaayat bitim rew kon suko défé señ bi ba tay nak légui nak ñu déllu wat nak ci waxtaan bi ci kaw ndax fim nek ni ci suñu waxtaan man lima jangat moy yow da nga joxogn barami tuuma ci nguur gi fi nek bu baakha baakha baax ma bëgga dila ko laaj nak par benn benn comme niñ koy kiyé because waxtaan wi lo xamne la da fay jëriñ askan wi te luy jëriñ askan dañ ko wara benn benn limay baaxo di wax waxtu bu nek ni len nak rew duñ ko paccho dañ koy pencho mo waral ñuy genn di pencho di jotay ak yeen su ko defé nit ñi diggé ci yeen muna xam légui nguur gi comme yow tolof tolof yeen xam nga li ñuy wax ne refali bi wala kay sétane football ak kay football dañ outé ki nekk ci biir field bi yeena eros yu bari di koy gis ki koy sétane mo koy gëna gis ba paré légui légui sa muyu boy pass ko ki def ko ni lé comme mu melni yeen ñi nekk fi nekk ni nekku len nguur opposition ngeen yeena ngir gis lo xamne number 1 ndax yeen su ngeen toge lolu di ngeen ko faxas fankako legi num gëna gaawé number 1 number 2 ndax bu gëna nga waxal ma febalé ki bi naka la feblé ci nguur gi fi nekk yeen bor la gaayé dool ak yeen bor la gaay xawa tane xana kay koy def dara sax dina xawa tane touti wa xam nga manam suma waxate sax ñu ne waxi opposition kesse wa waye gis nga man si gatal man gisuma lu tane parce que man gisuma lu tane waye gaay ya nge defar ay yoon gisuma lu tane bo deme you are xam nga yoon yeek xam nga xagn ko ñe yoon di xam jeriñ kang ko defaral bu xeyé am lum ci waré wala mu jeriñ ko mu dem defi lo xamné dana ko andil kom kom lo motax ñi defar yoon bo gisé yoon mi am ci rew pour lan la mu connect place yi waaw route network pour dikay yegi route network rek yobu dara waye bu rew né ndax kom kom gi wara xew pour dugalante bobu nonu mëna jeriñ yoon bi dana am parce que kom kom bobu mo wara geyné taxi ño fek yépp bi nga xamné yoon bi su amé problème ñu mën ko maintenance defarat waaw la motax yoon bu yaako jeexna lool moko waral kon nekut awli abaar yoon bi so waye batay man dama di nekani ko xamné ni man li ma re ñëkke jojé nguur moy force your promise waaw ana sanga manam tay lañu wax né gor ca kaddom waaw wa gor su nekk mom ci kaddom xam nga ñun problème biñ am tay mi gëna metti Mr Mbenga waaw gis nga rew mu né dafa am aada waaw aada lu am solo ci rew la moy wëy rew aada moy ngay dégg ñu bari naan change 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 attitudinal change system change these are all just fantasies ay ciow la ni rek xam nga li nga xamne moy soppeku luñ baye gannaaw moy ada ada moy sa identity wow ma jël example yu gatta tay system bi nga xamne mom la china doxay biir china wow outé nak bu america wow lolou deug la ara sanga la mota parce que china dañ nganka bu deuguer ci sen ada ja wow nañ gëm né non la rew wara doxé kigi ara sanga tay system ben yor neko system bu fem adna bi lu fem ci adna neko démocratie démocratie mo fem ci adna bi sen system xalé yu bari bo lay system nek ci rek kay mën la wat ci system la way ndax taxu ñu nek gëna nekkal dem yeneen rew yi parce que dañ ko fonk gëm ko téy ci benen bobu so démé fu melni america lan mo fa nek démocratie démocratie lan mo tax sen ñu develop parce que dañ ko gëm fonk ko ana sanga ñun suñ boss ban la way ñun liñ amone bokk na ci tay xalé sa bu waxé lo xamné neku deug nokay def nga japp ciow dur waaw téré ko lan buy doomi jambour la téré ko wax lu du deug waaw xalé bu waré nga def nonu xaré bu waxé lu du deug nga jaf nonu xaré bu défé lu ñaaw moromam nga def nonu légui de ken xalaato def ba ja li lan xew ci jamono moy aada yi ñuy gis mu yaqus xalé ñu na jamono bi yaqku xalé yi légui nangam way su démé ba nga xamné mag ñi nga gis lolu ñi yor wara jubal rew mi ño mel nonu ño wax xoranté waaw président baro bo mo ñew amna promise waaw wa rew mi ak groupe am ñu andalon yépp am luñu leen dik waaw bes bañ togué leen ci genn ba servet manam comme promise bi bo ñu ci mënona jappalé ben waaw né dana tok ñetti at ñetti at waaw waaw 3 years 3 years waacé bañ koy d'accord diko wax kèn saxalu leen lem bañ ci duggé genn kon loolu lu ci jublol moy nuñ naxé nit ñi yow naka nga mune naka la dom adam mune tok ko xamne dafa ñew lam la wax du deug ci mom nax la wara ñew ne taxaw ne nax na la waaw emu ci lol sa de deug ni president baro mune boy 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 politique lo neex man nga wax
mom baro ci bopam mo bu politique lo neex nga ko waw honestan nga kon legui yow koku naka nga meuna ñewate mu ñew jakkalo pour laaj cadeau nga di ko delo kon affaire health affaire education yef second la way li jité rew mu bax moy personnalité niki honestan nga tay bu ñe señ baangi nele loy xol ci mom yew mandoté señ bi su la rombé ni ak galan galan loy wax ah c'est ko kay touriste fam lu wara mel ah ngay kon jitt fam lu wara mel xam lu wara wax xam lu wara def honestan nga ak yoy non yoy non yoy non bëkk dem ba ñi ndeké sa dem gis nañ fi tamit dem ba dugg ci ay bamél ak gas ak ñaaw yo xamne dañ na war lolu koku du jité manam gas di ci bamél ak yoy comme lu mel naka comme dañuy sulli manam wax nañ fi lam di duggal ci bop ay bop niw waaw ndax man ma ngi don deg ci radio amna radio bu mako degge star fm ñu ngi wax lu mel non ne president bi mo wax ne bi adam way mom nak keneen la don wax ne koku la don demal serigne xam nga li ma gëna neex ci wax ci waaw xam nga li ma gëna neex ci wax mom daf don demal nit serigne su fekkone suñu arrêt ji su fekkone suñu arrêt ji waaw loi d'accord na ci waaw kon sa mu naane president bi confess na to an attempted murder parce que neena waaw neena ñam doon wara jox xaaliss bi ñu wara dem ci serigne bi wax nañ ne serigne bi dana len defal lo xamne bu fa joge suñ bo ku tecc dabo dina de yo nga mëna jël sa xaaliss jox koku nonu di xara xara dafa am dedet ku tecc dabo dina de manam mba du nekkut kon tejeem bi passé ni ci before 2016 election ci tejeem mais mr mbeng li ma wax moy mom ñam doon jox xaaliss neena waaw ah loolu dañu leer lañ ñu wax nañ ko nañ ko ne subu sobe yalla buñ joxe sen xaliss dañen def lo xamne ku ko tejde nga mëna exercer xaliss jox len waaw ara sa tej nañ da ba te ko tejon de tay fi ciola ni bu nit ne won jox ñu fetal bo ñu joxe fetal diu sangam dana de nga jël fetal jox len waaw tarayuñ ko manam ndax ma jël fetal jox len ndax yow lolu manuñ ko tuddé even ne bokk nga ci atem hankañ mo tamene suñu arrêt yi sax lañu wax de suñu biir fekkone loi daf koy nangum yi tawsi ko non loi ko mo neñu wax lool way ba tay ma ngi wax about the personality of the person ana saga so gis nga man health education yeneen yeb da fay ñew second parce que tay niki ci bopam ya wara am education bo xamne ni lima la wax ni yeb yi ñay nga bañ ko lool nak mom ngay def ci education bi ana saga gis na la personality bobu nonu mo ñew reflex health bi parce que fekke am nga yermane bu tollu non ci nit ñi si ngeen ne okay kon wër bu yaram nga warna démé ni ni waaw understand nga man motax yoy yeb dafa ñew second ci man li ñew first lu nit ñi wara bayyi xel ci seen jidi moy seen jikko yi seen personnalité yi gis nga nak loolu am solo la nit ñi na ñew ci seen jikko yi ak seen personnalité yi lu am solo la batay ma delu gannaaw nak before dafa am lo xamne dañ ci waxtaan mo am solo lool ñu junju ko rek nak tek ko fa fofu la bëgg ñu ñew dañ wax ne ci sa biir wax nga ne nit nga jël nit joxogn ko ne mo def lu ñaaw mo def lu bon mo def lu nek nga ëlbeuti ko nek ne man ki la tipol manam ki la faral ma bëgg nak mu leer nañ ci bëti nit ñi comme kan mo wax ne ki baxut ak kan lañ wax ne baxut wa limay wax rek moy tay bokk na ci promise yi nga xamne amone ko ci Ngoury Adama Barrow wa mo nek ne danañ andi Diané commission Diané commission wa ñu top yaay jamm ci alal top yaay jamm ci alal wa bañ jëfé sen jani commission ba paré bokk na sen wax white paper bokk na sen wax sen white paper waaw ni ya jami da doon loubal alé le rew rew mi waaw ak ñam andalon waaw tax ñu tag ay daan ci kawam ñen ñi sax ñu dem bé xañ leen taré leen liggéeyal nguur waaw ci rew Gambia waaw lool mom waaw lool waaw am waaw xam nga yoy xewna tay ñu paré ci lool ñu né ñu andi TRRC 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 bi sommet guñ sen report waaw report bi dem né war ko sommet ñu gisati leneen waaw ana sa man dama fogone sax waxon na rew sobmin nañ ko ba pare ni nax way ñun politiciens mënu ñoo nax ka yeb dara perso lu pexa biñ ko sommet on time biñ ko wara sommet Adama Barrow dina make decisions about their commissions liko loi soxla bala end of 6 months te lol dana ko fekk ci elections ta pere wuñ ko way legi fi may waxe fofu rek moy tay Ngoury Adama Barrow gogu nonu mo digon nit ñi lolu waaw ne len fal len ma nguur gi fi ne baxut su ngeen ma falé dana lijeenti sen alal dana lijeenti sen ñaawteef tay mom nguuram de mo ne feñal la ñaawteef mo ne feñal la ñaawteef alal ji ak ñaawteef alal gi mom batay sa man xawma fan la nek
waaw cause degona demona ci ay xawma ñaata million so xamne sot mi xawma 25 a billion xawma 25 valu nañ fi things up to a billion waaw ana xaliss ba manam ni nga ci wa ni lañ ci am man ni la ci am man ni la ci am legi bat waaw gisuma fu mu teud waaw batay nak man batay tuuma jiñ joxoñ baram kan lañ joxoñ baram ba pare ëlbeutiku ci moy nguri aram baroké ñu tuumal nguri APRC ne ni lañ melal ñom ñoo ni nguri APRC no lañ baxuñ baxuñ so ñom biñ ñëwé ñom biñ ñëwé ñu def seen investigation waaw gëné seen investigation ni légui li mo fa nek tay ñom nguur gogu nonu ñoy nek ay ci digg rew mi lijeenti pour andak APRC waaw kon suma déggé sa wax mayma dé kon suma déggé sa wax moy nguri adama baro ñone APRC ay ray katinit lañ lubal xaaliss ci dikk bi han e ñune la waccal nga né do wacce ba jaxase aduna yépp du dikk bi yépp han lool yépp ñune yow ya ko def ba paré mu ëlbeutiku waat dafa ëlbeutiku waat né kon ki la tipol manam dafa ëlbeutiku waat kon né APRC la mang koy dégg nak way léragut ma kon limay wax dal xam nga social media bi moy limay wax rek social media bi mom lu nekk nga ci dégg ñu né NPP APRC collé nañ ba paré dama non la ko déggé amaguma ci nak luma lér ndax waxtana guma ak ñima wara waxtanal ba légui pour ma am ci lu lér way xejna nak in the future dina waxtan ak ñom ba am ci lu leer way degg na nak ne ci weyi beuy moy ci social media bi ne NPP APRC ko leer nañ ba pare sen everything taxaw na ñom ñaar ñoy and ak yamba li nga xamne la nako wax supporters APRC moy mbolem ño xamne handon nañ ci coalition ba NPP tassaro nañ ta xoronte mo len tass waaw kon ñu bayyi xel ñom tamit waaw kon nak APRC yena ko degg ndor Amadou Jam Amadou Kam mu ne ngen bayi sen xel coalition bi ño andor ño mu ne nangato won warante nañ ba tassaro kon yeen tamit su ngeen ci duggé sorale len ne wor ñu sorale ne wor dina am de du jass ñu ne ngeen sorale kon ne wor dina am man nak waxuma ko damay laccé rek ñi ma wax may wax yaangi deg pour muy leer rek wa legi su ko defé nak amadou han ñu waxtaan comme limay wax gaay waxtu bu nek duñ ko duñ jéxal suñu waxtaan ak yow du mos di jeex waye comme jotaaye tay bi dañ ko bëgg teunk emaliko fi ndax amna yenen ak yenen ba paré dama bëgg nga dig mané amna yenn question yo xamné mom sen parti leader bi ci bopam mom la ko bëgga laaj ndax dig ma mëna défar arrangement yoyu nonu len dama bëgg nga dig ma ko fi askan bi yëpp diko sétane non lool jarut dig gis inshallah taala dama dégg nak ni ku jafeñ dama dégg nak ku jafeñ am ay ciowla ay ciolo wallahi dara du ci man deug na ne ko jafegna jafegna dara du ci deug amul ko xamne ni tay parti leader la fi ko xamne genn na OF Mama Kande amut ana sa nga man na la wax ne Mama Kande moy parti leader bo xamne ni fuk yu ko gis jurom ñenti outuñ audience ak mom su nekké kiram da ngay waxo dem dugu neegam yow ya ko mo len wa yow la kan ngeen ko man la diw mom bokku ci ñi am ay xawma ak li xawma ay security guard su fekke dafa fekke even at hotel in baobab lañal ku la neex kep ko gisee mom da ngay dem wax duga mom so manam yoy ay ciow la rek here and there understand nga man de man lool la ko motam ay ñaan motam manela xara ma ñaan permission manam tay xam nga fi ciow la ni xam nga tay fekke nit da nga comme like try to get things through an official channel of you example tay fi ciola ni suma office dina notify di PRO about li nga soxla waye man mën na la wax ne dafa tukki fan yi nekut fi waye su ñibse nga bëgg wax mom lo time inshallah time amu time bu mënta am lool de mom dina lool amu ben time bu mënta am lool mom dina ñu ne ndax amna yeen questions yo xamne ku ko gëna oyof ku ko bëgg laaj daay ku ko gëna oyof gën ko yomba ci jëflante si parti des ina ka gambia o deug yalla gisuma ko kon ken convince guma lu uppal lol dal tigi wa kon baxna kon nak legui li ñoo def rek moy comme nima ko waxe rek duñ dok suñu waxtaan ak yow duñ mos di dok waye comme bi ni waxtu wi mayut ñuko fi nekk yow lan ngay wax gambians ni towards this upcoming elections wa limay wax gambians moy nañu len baye suñu xel bu baakha baakha baax buñ nangu ko ñu duggal ci vote ngir xet unfortunately batay gis nañ kelifa yu taxaw ci rew mi di tukka kelifa ay political leaders moy lu ñaaw understand nga so way yow mom gambien bi di voro vote wallahi bul jox nit sa vote because ne yena boko xet understand nga tigi bul jox nit sa vote ngir ne because amna deureum bu mlay jox understand nga
ko mar taxanan potit buteni ubbe nga buteni ubbe nga rus tigi ono sa kon jaruko te manam gami na len wax ben affaire buñ ragal buñ rus buñ sonnu si wéci wa wéci rew yu dox yeb xanga la mo len de waxal wéci wéci president jawara mu fi won jafna anasanga lam def time lam day jeex bu yagge rek onasan nga tay bu suñu waxtan wi bu demon 5 hours client day jeex waw mu nam na ci tay musiba lay don malako same thing jaajan mi fi ñewé defna onasan nga ku ne xamné ni fo suki atami mujjé lañuy wax ni l'opposite RC gisun ko won onasan nga yagga yagga liñu wax yagga baaw dara yagga dañu duggal lu ne kon buñu dussal ragala wéci tay jaajame cëñ ko andi adam baro ndaxam kagn amna luñu receive moy ne soppeku amna democratically moy ndariñ ci rew mi yeb waye nak andi luñu dara lo xamne ni jëm katam la kon buñ ko baña soppi nañ ko soppi andi ñeneen ño xamne ñu bes la xali lay rew bu rew mi kanam li lay digal gambien ci pour coalition wa ñun mom coalition suñ loxoy ubbe ku na té bëgg nañ and ak coalition ñi nga xamne ni man nañ dem ak benen dem coalition tay amna lo xamne mom dana leer you know parti bu melni NNPP xam nga dana inshallah dana dem election wow GDC bu soobe yalla dana contest election UDP bu soobe yalla dana contest elections ana sa amna yene parti yo xamne xilat na dañ do contest elections so manam ñun suñ loxoy ubbe ku na pour coalition ana sa nga pour coalition about any of the other parties man nak UDP la gënona japp nak ni di ngeen coalition no UDP mënu ñoo dem ak ñom coalition no waxi waxi nit ñi waxala waxi chaahan parce que dama ko digg motax manela man nak mom la no way nu GDC mëna amé UDP coalition because UDP yo xam nga ne they will contest election as a party leader GDC will contest elections understand GDC du dem rally behind UDP UDP du rally behind GDC so lolu mom take it from me ana sa nga from me nek ko xamne ni I am in the leadership in GDC di la wax ne pour a coalition in GDC and UDP in this election lolu nek ko am no it's not going to happen okay lolu mom point blank okay it's not going to happen because dama ko digg mom tamit nit ñi wax ne coalition mom su fek because ken mun ta dem mom ken so kon coalition su waré am GDC la ak UDP malako wax tay def ko téré face GDC ak UDP duñ am coalition musuñu séxa waxtani coalition ana sa ta duñ am coalition election bi ñew GDC ak UDP duñ dugal ci coalition kon dok ñoko deggandor election yi di ñew UDP GDC duñ def coalition ci election yi di ñew ñoko deggandor mu joggé ci député parti leader bi ñuy wax Amadou ka nek fofu non len ci GDC su ko defé nak ndeysaan bokay fi lañ leni taggo di émal suñu waxtani Gambie suñu rew ba benen yoon lu waxna nak lu am solo waxna lu am solo dina ci sanni touti bala mati moy nañ len baña sanni suñu carte yi ngir xet nañ len baña sanni sun carte yi ngir njeriñ luñu koku di jeriñ balam la ko jeriñ ne ko jeriñ rew mi nañ len ñuy fexé ñuy gis rew mi motax ñu ne Gambie sunu rew du man du yow du mom sunu la ñun ñep ñoko bokk su baxé ñun la baxal su boné ba tay ñun la bonal kon do ñu ngi leni jox dig dajé ba benen yoon fi ci Elite Media ak Gambie sunu rew jere gene jëf